bismillahi rahmaani rahim ñu ngi ci garabu Tuuba xaajub juróom ñaareel bi ñu ngi ci njàngaleem ba tey ci juróom ñeent fukk bi ak ñeent ci la ñuy tàmbalee. sëriñ bi xaadaloo law maxtaar lawoo nee na mi ngi julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moom mi ko digal mu def ay bayit ci kenn ci ay ñoñam te mooy abul hasan Tazaliyu radiyallahu taala anhu ni mu defa woon ay bayit di ci tagg ak cheikhu Abdul Qadir al Jiliyu ak cheikhu Ahmadu Tijaan radiyallahu taala anhuma. maa ngi ñaanal Abu Hasan ngërëmul yàlla subhanahu wa taala moom mi mel ni ku nekk ci buntub sunu boroom te doon ko gën te kawe fa yàlla subhanahu wa taala kenn la koo xam ni kenn gisul ku mel ni moom. ci ay wirdam am naa ci tuyaaba yu bari. yonente bi sax sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama yedd na ma ci bàyyi gi ma bàyyi ay zikaram ngir tagg ko ndax wirdam daa mel ni sama mbubb. yal na ko yàlla gërëm moom mi ma gindi ci aw wirdam fa yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba ma kawe soppi yépp. wirdam woowu bu ma toogee di ko wirdu kuréeli yàlla yi subhanahu wa taala dañuy ñëw di ma siyaar. loolu mi ngi ci xatu juróom fukk ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaadalahu allahu maxtaaralahu bi mu jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñaan na dénkaane bi doon luy jubal ñépp jëme leen ci yoon wu jub door a wax lii: maa ngi leen di dénk xam-xam ak jëfe ak i teggiin tey ànd ak sëriñ bu boole yooyu. xam-xam mooy teral nit ki di ko rafetal. jëf ju yiw mooy ngën gi ab yóbbal ndax xam-xam bu àndut ak moom ak waru la. teggiin mooy ngën gi luy rafetal ndax xam-xam ak jëfe bu àndul ak moom daanaka ak réer la. moo tax maa ngi leen di dénk ñett yi ndax sunu boroom sant na leen lool. dee leen muñ ci jaami yàlla yi subhanahu wa taala di leen saxal tey moytu lépp loo xam ni du aw yiw. bu ngeen di sàkku xam-xam bu leen ànd ak dul koo xam ni boole na ñett yi ma wax te matale kóllëre. bu leen yéexe jëf ju baax ju ngeen man kon da ngeen am tedd nga ju kawe. bu ngeen di sàkku xam-xam bu leen di ànd ak kudul koo xam ni da ngeen di roy ci moom. lii ma leen di dénk bu ngeen ko nangoo da ngeen kawe seenu maas ndax laa biir gu kawe la. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifoon wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. loolu mi ngi ci xatu juróom fukk ak benn ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaadalahu wallahu maxtaaralahu na tuubal ngeen yàlla subhanahu wa taala tey kon dellu leen ci seeni ñoñ ànd ak njëggal. gërëm loo ngeen yàlla mi teral ñi may siyaar te may na leen ak njëggal ngir leer yi. may na leen ak texe moom mi may xotti baax ku ko neex. loolu mi ngi ci xatu juróom fukk ak benn ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaadalahu wallahu maxtaar lahoo nee na ñam wi gën ci am murid bu soobu mooy taqoo yàlla subhanahu wa taala. ngën gi ab yóbbalam mooy ragal yàlla subhanahu wa taala ak aajo woo ko. ngën gi ngànnaayam mooy jaasi sàmmonte joo xam ni ci lay doge buumi xemmeem wala bëgge. loolu mi ngi ci xatu juróom fukk ak benn ci diwaan boobu muy ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaadalahu allahu maxtaara lahu bi mu musloo ci seytaane noonu mu ko baaxoo musloo julli na ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moom mi wax ni dee leen wax aw yiw ñaanal ko sunu borom mi wàcce ci moom ni dee leen def aw yiw mu dolli ko ay xéewal akuk wóolu te musal ci darajaam ay waxam ak i jëfam ak yeneen yi aju ci moom ci ludul aw yiw. booba nag la door a wax lii: képp ku xam tey jëfe dana texe gu sax dana am la mu bëgg lépp te dana bekk. ku xamul du jëfe
du texe du am la mu bëgg mukk. xam-xam ak jaamu yàlla subhanahu wa taala moo lay musal di la texeel. boo dee wax deel wax aw yiw tey noppi ci lépp loo xam ni lor la. bul wax mukk lu dul lu rafet ba mel ni wurus. bul wax waxi neen deel wax la gën. deel taqoo njariñ yi tey moytu lépp lu amul njariñ. bul topp biddaay deel taqoo sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. yow mi sàkku ngërëmul yàlla subhanahu wa taala ak ngërëmul yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama te bëgg am li nga bëgg lépp ak faju xaajo, maa ngi lay xamal ni ngërëmul yàlla subhanahu wa taala ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mi ngi ci jëfe sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. képp koo xam ni sunu boroom natt na ko ba teral ko mu fàtte coono yépp, maa ngi lay digal sa lépp nga jox ko yàlla subhanahu wa taala. képp koo xam ni sunu boroom natt na ko ba teral ko mu fàtte coono yépp, maa ngi lay digal sa lépp nga jox ko yàlla subhanahu wa taala, kon dana la dolli fay la. del jël li nga bëgg di ko jox yàlla subhanahu wa taala, kon da nga tonawu. bul laal lenn loo xam ni daganul. boo dee yéene aw yiw di ko def ci lu sax da ngay texe gu sax. boo gëmee yàlla subhanahu wa taala di topp ay ndigalam di rafetal da ngay am kóolute. képp ku gëm yàlla subhanahu wa taala di topp ay ndigalam tey rafetal boole na ngëneel yépp. maa ngi lay digal sa jëf yépp nga jëmele ko ci yàlla subhanahu wa taala te ànd ak ñett yi ma tudd tey bañ a moy. doxal jëm ci yàlla subhanahu wa taala ànd ak ñett yi te bul taxaw tey sàkku mu nangul la. del sàkku ci yàlla mi maye subhanahu wa taala mu nangul la say pas-pas ak say wax ak say jëf. del tuub ci zahir ak baatin kon sunu boroom dana la sellal say dëkkuwaay ak say rombuwaay. kon sunu boroom dana sellal dëkkuwaay ak say rombuwaay. jëf nag ji ci gën mooy ci gën a sax te dëppoog sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. sunu boroom jëf yi muy nangu mooy yi dëppoog sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. waaye lu dëppoowut ak moom des koy wàcc. del sàkku ngërëmul yàlla subhanahu wa taala ci topp sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. bul laal leen luy nuru bi daa del taqoo ak njub. bayit yi sunu boroom tasaare na ci barkeb seeni cosaan. alquran ak hadis lay wax ndax daneel na tënke waxi yàlla subhanahu wa taala ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. wallahu a'lam. li ci nekk ci ay mbóot ak i leer ak i njariñ ak i yiw adduna ak alaxira mënta dolliku. sunu boroom mooy dëppale ku ko neex ci ak njub. noo ngi koy ñaan tey yaakaar ci moom ngërëm ak tuyaaba. loolu ba tey mi ngi ci xatu 4 ci diwaanu ilhamul wadud wallahu a'lam. sëriñ bi xaada lahoo allahu maxtaar lahoo neena albaqiyatu saalihaat ay tur la yoo xam ni da leen di tegtal mayu kawe. mat nañu juróomi baat: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. dañu lay yóbbu àjjana di la soril sawara di la wattu di la boole ci santkat yi di la soril bépp ñaawteef. ba tey subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim woyof na ci làmmiñ te diis ca foofee ñuy natt jëfi te sunu boroom sopp leen. yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daa wax jël leen seen pakk li ñuy fege jaasi yi. ñu ni ko yow yonante bi yàlla bi ndax daa am noon bu teew mu ni déedéet ci sawara laa wax. ñu ni ko lan mooy sunu pakk ci sawara mu ni subhanallahi walhamdulillahi
wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim bu ëllëgee dañuy dikk di leen solil sawara di leen wattu di leen yóbbu àjjana ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari baat yi wayaf na ci làmmiñ te di ca màndaxe te yàlla subhanahu wa taala soppu leen mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim loolu mi ngi ci xatu juróom fukk ak juróom ci diwaanu ilhamul wadud wallahu a'lam ñu toll ci kon ci njàngaleen sëriñ bu teey bu sell bu neex bi ci téeméer bi lañuy tàmbalee mu ni sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaara lahu bi mu musloo ci saytaane julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na lii ak laabiir la gu am njariñ la moo ko bindal doomi ay mbokkam yal na leen yàlla barkeel ak mbooleem xariti yàlla yi subhanahu wa taala door a wax lii maa ngi leen di dénk xam-xam ak jëfe ak teggiin tey bañ a fo xam-xam day andi luy bégloo tey jariñ réer day andi luy lor ñàkki teggiin day waral sori yàlla subhanahu wa taala mu jige mii te bari ay xéewal ñàkk a jëfe day waral xalku baril fo day xañe aw yiw dee leen farlu ngeen nekkee ci àll ba ak ci kër yi yal na nu yàlla barkeel te barkeel leen amin ya rabbal alamin loolu mi ngi ci xatu juróom fukk ak juróom ci diwaanu ilhamul wadud wallahu a'lam sëriñ bi xaada lahu wallahu maxtaar lahu nee na lii ay béy la yuy génnee ci lor di jëmee ci gën gaa rafeti yiw maa ngi leen di dénk yéen samay mbokk ngeen di jaamu yàlla subhanahu wa taala te bañ a noonoo dee leen soppante ci yàlla subhanahu wa taala tey bañ a xëccoo tey bañ a réeral kenn soppante ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala moo di ngëm ñi koy def dañuy bég dañuy am kóolute waaye iñaanante day waral ak texeedi di waral du ngeen am aw neexit li gën ci jikko yi mooy sopp ngir yàlla subhanahu wa taala akub yonanteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam képp kuy farlu ci alquran ak xam-xam yi mooy ngën gi kuy gindee bu leen rëy bu leen xëccoo dee leen laabirante bu leen mooy yàlla subhanahu wa taala bu leen nuur ci bàkkaar yi kon da ngeen ami leer ak i mbóot dee leen taxoo alquran di ko jàng tey laabirante tey tuub dee leen jàng xam-xam yi tey jàngale ndax ñaari yi mësuñoo dañ di yoonu àjjana loolu mi ngi ci xatu juróom fukk ak juróom ci diwaanu ilhamul wadud wallahu a'lam sëriñ bi xaada lahu wallahu maxtaara lahu nee na dénkaane bi mi ngi tudd tajribul xalam wal midaat li shukri mu'til widaat nattu xalima ak daa ngir sant buur bi maye ak sopp ragalal yàlla subhanahu wa taala tey wakiirlu ci moom tey dëgër loo la nekk fa moom kon da nga yéeg li tax may wax loolu dama ci junj lii yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wax ni képp ku bëgg a doon ki gën a dëgër ci nit ñi da ngay wakiirlu ci yàlla subhanahu wa taala ku bëgg a doon ki gën a tedd ci nit ñi da ngay ragal yàlla subhanahu wa taala ku bëgg a doon ki gën a woomal ci nit ñi da ngay gën a dërloo la nekk ci loxob yàlla subhanahu wa taala ci li nekk ci loxoy nit ñi saa soo wakiirloo ci yàlla subhanahu wa taala da ngay dëgër te képp kuy fo dalay ragal boo dee topp ndigali yàlla yi subhanahu wa taala di moytu ay tereem dalay teral jigéen la boo dee dërloo yàlla subhanahu wa taala dalay doylul may la ak sell del soxla woo li yàlla subhanahu wa taala sàkku ci yow kon dana la andil wërsëg may la ak not sunu boroom mi teral ay jaamam li muy sàkku ci yow mooy jaamu ko maa ngi koy ñaan xaraf yi doon luy andi kóolite ak njekk tey may képp ku leen mokkal la mu bëgg tey doon mbégum ñi am kóolute maa ngi ñaan sunu boroom waxtu wu nekk muy julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moom mi boole xam-xam yépp maa ngi koy ñaan itam mu def lii
muy ngërëmam faaw. loolu mi ngi ci xatu juróom fukk ak juróom ñaar ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaadalawoo la maxtaaralowoo nee na lii mi ngi tudd nuzulun li zawit ittiqaan, ay bernde wala ay tiraanga ci képp kuy xereñ. wallahu aalam. julli am na ñeent yoo xam ni ku ko ci xereñe du am coona. boo dee julli da ngay teewal sab xol, teewal sam xel muy xalaat mbirum ëllëg. sab xol ànd ak ragal yàlla subhanahu wa taala, say cër toroxlu. boo dee julli teewal sab xol, kiiraay yi day muriku nga daal di jariñu. sam xel bu teewee mooy waral kenn du la yedd. sab xol bu ragalee yàlla subhanahu wa taala mooy waral nga dégg waxi yàlla subhanahu wa taala. say cër bu toroxloo day waral tuyaaba ak njub. képp kuy julli te ab xolam teewul day fo fa muy jullee. képp kuy julli te ab xolam teewul day fo fa muy jullee. képp kuy julli te am xelam du teew day juum. képp ku ab xolam ragalul yàlla subhanahu wa taala màggalul yàlla subhanahu wa taala te jàdd na. ku ay cëram toroxluwul ñaawe na ay teggin te ak julleem du ko jubal te ay cëram jubuñu. képp ku matale ñeent yooyu ci ak julli moo matal sëkk. war na mag mu nekk bu jugee jëm ci ak julli muy fexee taxawal julli gi ci nii ma wax, ndax mooy melo wi yàlla subhanahu wa taala sant fa moom. dees na ko sàkku nag foofee ngay tàmbulee am njàpp. boo dee jàpp da ngay fas ak set ci bàkkaar yi ci bépp cër booy raxas. képp ku dul teewal ab xolam buy jàpp du mën a sellal ab xolam. loolu mi ngi ci xatu juróom fukk ak juróom ñeent ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaadalahoo law maxtaar lahoo bi mu musloo ci saytaane tàmbali ci turu yàlla subhanahu wa taala lii la wax: man mii di jaamub yàlla subhanahu wa taala tey liggéeye yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, tudd ahmad doomi mahamad mii doomi muhammad mii doomi habibullahi, te doyloo sama boroom ci buur yépp ab docteur yépp. may nuyu sama mbokkum jigéen ñaale tey sama mbokk ci yàlla subhanahu wa taala Sidi Muxtaar mii doomi sëriñ Maam Moor mii tànneef. maa ngi koy nuyu buy génn ci ab xol lépp luy sikk ak lëndam, te ci tàbbal ak wóolu ak leer ci lu dul genn mañeel wala yeddaanga. ginnaaw loolu Abu Bakar andi na hadiya. loolu moo tax may sant yàlla subhanahu wa taala ci yow ci harafi wa ma as'alukum alayhi min ajr. di la digal nga muñaniku te muñ bañ a dox di ñëw. maa ngi yaakaar ci yàlla subhanahu wa taala mu nangu xasida gi nangu ko rafet. yow laa ci waxal ak mbooleem mbokk yi nekk foofu ci sama doomi bàyyi. yal na ko yàlla subhanahu wa taala fay aw yiw te faynu. yal na ko yërëm te yërëm baayam ak maamam te jéggal mbooleem ku askanoo ci moom ak ñi mu askanoo ci ñoom ci darajay ki may fegal te mel ni sama àjjana tangum ñëwey ak ñi ñëw te mooy yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. maa ngi lay sàkkul yow Sidil Muxtaar sunu borom fay la te faynu lu bari ci yiwi adduna ak alaxira amin. maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu fegal lépp luy aw ay sama doomi sëriñ ji adduna ak alaxira. maa ngi sàkku ci yàlla subhanahu wa taala mi ma may alquran ci barke bi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, mu defal leen ci barkeem ngeen bokk ci ñi ragal yàlla subhanahu wa taala te yiw tey laabir te nekk ñu texe. yàlla bu saytaane dox seen digg ak seen boroom. yàlla la leen yàlla subhanahu wa taala jox lu bari ci yiwi adduna ak alaxira te sorul leen lépp lu yeddaanga adduna ak alaxira. bu leen sàkku lenn lu dul ngërëmul yàlla subhanahu wa taala te topp sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. yéen samay mbokk
doon leen jaami yàlla subhanahu wa ta'ala bu leen iñaanante bu noonoo képp ku bëggal mbokkam la mu bëggal boppam yàlla gërëm ko xam ngeen ak dëgg di leen ko taqoo te bu ngeen gisee sama mbind mii ngeen teral ko maa bind lii ngir jëmmi yàlla subhanahu wa ta'ala di leen ñaanal di leen laabir tey sàmm kóllëre gi yow sëriñ Mamor Jaara yow mi mag mi del jàppale say rek kon dañu la sant suru boroom yal na leen jubal teg leen ci aw yoonam musal leen soril leen saytaane ak lépp lu wérul lii ma bind bu ngeen ko gisee na ngeen xam ni ak leer la ci yéen kon da ngeen mucc mbooleem lu alxuraan tere naa leen ko dee leen jublu yàlla subhanahu wa ta'ala tey tuub te koy gaawe maa ngi leen di yee waaye yewu ngeen te koo xam ni yàlla moo ko teral amul ku koy doyadil dajaleel say rak te ngeen tàqalikoog iñaan tey soppante ci seeni xol ak seeni yaram li leen di rafetal mooy xam-xam ak jëfe ak teggiin dee leen ci sax kon lépp lu ñaaw dana leen sori dee leen fexee wëlbati xol yi jëme leen ci yàlla subhanahu wa ta'ala mi yëkkati asamaan si te amuti jën wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nuyul ma ndeyja ak mbokk mu jigéen ma bokk ak yow lépp ak mbooleem ñi nekk foofu wasalaam loolu mi ngi ci xatu juróom benn fukk ak benn ci ilhamul wadud wallahu a'lam sëriñ bi xaada loxo law maxtaar loxo bi mu musloo ci saytaane tàmbuli ci turu yàlla subhanahu wa ta'ala lii la wax man mi jaamub yàlla subhanahu wa ta'ala tey liggéey yonente bi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tuddu ahmad doomi muhammad mi doomi habibillahi te doyloo yàlla subhanahu wa ta'ala ci buur yépp ak docteur yépp may nuyu sama mbokk jigéen ñaale tey sama mbokk ci yàlla subhanahu wa ta'ala muhammad mi sama doomi nijaay muhammad tànneef wa nu yóbbu mucc ayib te amul genn neen wala bàkkaar ginnaaw loolu maa ngi lay xamal ni bataaxal bi ak hadiya ji lu ci nekk agsi na moo tax may sant yàlla subhanahu wa ta'ala ci yow moom mi wax ni xam na lépp man na lépp innahu kaana aliman qadira tey julli ci yonente bi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moom mi may fegal te mel ni àjjana ci man maa ngi tontu tey barkeelu ci xaraf yooyu ndax diine mooy laabiir yow sama doomi bàjjan tey sama doomi nijaay maa ngi lay dénk loo xam ni am na nga ne lool ci diine lislaam dee naag sama boroom bii ter la tey kenn ba mu may ma xul wallahu ahad sunu boroom boobu moo bind lépp te ñépp ci moom lañuy jublu ci seeni haajo te moo yëkkate asamaan si te amuli jën delloo naa jëf ju rafet jëme ko ci moom ci xul wallahu ahad ndax amul benn nawle sunu boroom jurul kenn juru ko aajowowul jëm ci kenn te moomo fegal lépp luy jeng mbooleem ñu koy bokkaale dàqal na ma leen ci ahlu badrin moo tax ma di ko tagg te tagg ab yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daw naa lépp lu dul moom jëm ci moom nekk ab jaamam te wan na ma ngën gi aw yiw sama lépp day sant yàlla subhanahu wa ta'ala ci julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mi dolli may maa ngi lay digal ngay daw lépp lu dul yàlla subhanahu wa ta'ala te jëm ci moom ànd ak yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama yal na ko yàlla dolli gën gaa selli tedd nga aku ko wóolu moom mi fi jële ak réer sunu boroom wëlbatil na ma jëmm yi ci dara jaam may na ma ak jàkkaarloo doon naa ko woo njëkk atum jëy sasin waaye fañ na samay aajo ci atum xay sasi sama lépp dana ko sant insha allahu taala sant gu sax dak ci balaa yi teqalikoog man gërëm naa ko moom mi ma may ak sax akuk dëgër ginnaaw samay natt ak samak tumuranke
yow sama doomi nijaay deer ragal yàlla subhanahu wa taala kon moo lay dugal di la génne. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. te dani doon naa ko woo njëkk atum jaysas waaye fañ na samay aajo ci atum xaysas laaw xañ ne muy jaysas ndax daa mel def nay tomb wallahu aalam. ci xatu juróom benn fukk ak ñaar ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaada lahoo law maxtaar lahoo bi mu musloo ci saytaane tàmbuli ci turu boroom bam lii la wax: man mi jaamu yàlla subhanahu wa taala tey liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tudd ahmad doomi muhammad mi doomi habibillah te doyloo yàlla subhanahu wa taala ci buur yépp ak docteur yépp. maay nuyu sama mbokk mi nga xam ni wuute wut ak man ci lenn ci ak ndawam ak ci ak magam te mooy ibrahim doomi sama baay muhammad. maa ngi koy nuyoo bu koy yéege ak mbooleem murid yi ànd ak moom, nuyoo buy sellal ab xolam tey jàpp ndal mbiram. ginnaaw loolu haddeeja ak si na ma di la tontu ci xarafi wa anziri naas tey yaakaar ci yàlla subhanahu wa taala bay yi nekk ak leer ci leeri yàlla yi nga xam ni duñu fay deesu leen fay mukk te sunu boroom dégg na ak ñaan. li ab dénkaan la buy baril ay may ci képp kuy sori ñaawteef yi. maa ngi lay dénk xam-xam ak jëfe ak teggiin. del setal sab xol ci mbooleem ayib yi kon da nga jiitu sang maas. del suufe ngir laabire say mbokk kon deesu la bañ doo am ŋàññ. del toraxlu ci jullit yépp kon da nga mucc ci ay lëndam. yow mi mel ni ab loxo ci man saa su la sama mbind mi dikkalee ne nga ko terale ak tuub. del nooyal saw làmmiñ ak sab xol ci ñépp kon da nga boole ngeen giiw. maa ngi lay woo tey ci saw tur ibrahim di la wax ni képp koo xam ni boo ko jàngalee mu jariñ ko dee ko jàngal. maa ngi lay dénk muñ ak sellal ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala mi ma may ak mucc. yàlla na dolli yonante bi ak wóolu moom mi darajay ñu tedd ñi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. loolu min ci xatu juróom benn fukk ak ñaar ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaada lahoo law maxtaar lahoo bi mu tàmbalee ci turu yàlla subhanahu wa taala mi ngi julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. moom mi wax ni diine mooy laabire yàlla akub téeréem akub yonanteem ak njiiti lislaam ak jullit yépp. te ñaan sunu boroom mu nangul léppam ci ngëneelam. ginnaaw loolu la wax lii: sunu boroom lii la biir gi jëm ci moom moo di da nga koy gëm te bañ koo bokkaale kenn. téeréem bi koy jàng te koy warmaal. yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama da nga koy gëm ak li mu andi. képp ku nekk njiit ci lislaam da nga koy laabire di ko dimbule. mbooleem julli ñi da ngay mudaaranteeg ñoom te lii lépp boo koy def nga jublu ci ak laabir. loolu mi ngi ci xatu juróom benn fukk ak ñeent ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaada lahoo law maxtaar lahoo bi mu musloo ci saytaane tàmbuli ci turu yàlla subhanahu wa taala julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. ñaan na sunu boroom jariñ ci bayit yi képp ku mu sopp door a wax lii: yow mi bëgg a mucc ci ñaawu mbir maa ngi lay digal ragal yàlla subhanahu wa taala nga di ko takkoo ak i teggin. del sant xéewali yàlla yi subhanahu wa taala ndax sant mooy buntub dolliku ak am li nga bëgg. del muñ ci jaamu yàlla yi subhanahu wa taala ndax muñ mooy buntub tuyaaba akuk teral. képp ku yàlla màggal dee ko màggal. képp ku màggalul del jëflanteeg moom ci jëf ju rafet. bul laal lenn lu xaraam ak lu ñu sib. lépp lu dagan boo ko dee jëfandikoo dee ci yéene lu war ak lu ñu sopp kon def na la fay. loolu mi ngi ci xatu juróom benn fukk ak ñeent ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaada lahoo laahu maxtaar lahoo nee na yow mi bëgg a mucc bëgg a texe bëgg a tonaw bëgg a yiw
da ngay gëm yàlla subhanahu wa taala tey topp ay ndigalam tey sori ay tereem tey rafetal bul sàkku lenn lu dul lu rafet mbooleem say xayib dee leen far ci tuub gu sell mbooleem bàkkaar yi bàyyi leen boo dee tuub te fas yéene ci sab xol bañ a defati benn bàkkaar li feeg yaa ngi dund kon da nga am ak kawe del sàkku ndimbal ci yàlla subhanahu wa taala képp ku koy def saytaane da koy ragal loolu mi ngi ci xatu juróom benn fukk ak juróom ci diwaanu ilhamul wadud ñu ñëw ci ànd ak sëñ bi ci dénkaaneem yu sell yu teey yu neex yi ci téeméer bi ak fukk sëriñ bi xaadalawoo la maxtaalawoo nee na dee leen moytu fen ak ngistal tey taqoog ak dëggu kon da ngeen ami leer dee leen muslu rambaaj ndax lu bon la dee leen sax ci tudd yàlla subhanahu wa taala bu leen jëm ci lenn luy yàq xalaat yi dee leen aar seen bopp ci moytu jëw képp ku koy def da nga kawe say moroom dee leen gaawi ak tuub bu ngeen defee bàkkaar kon sunu boroom dana leen jéggal dee leen tuub ci def aw yiw te bu leen jëm ci lenn luy warale lor dee leen tuub bàkkaar yu mag yi ak yu ndaw yi kon sunu boroom dana leen jéggal dee leen def lu war ak lu ñu sopp ak lu dagan kon da ngeen dajeeg la gën a jub dee leen sori tere yàlla yi subhanahu wa taala kon da ngeen taqoo ngërëmam loolu mi ngi ci xatu juróom benn fukk ak juróom ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam sëriñ bi xaadalahu allahu maxtaara lahu bi mu jullee ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mi ngi ñaanal képp ku sonn ci bayit yi sunu boroom jubal ko te aw làmmiñam di ko yokk tuyaaba te bañ koo lor ba mu jullee nag ba nopp ci yonante bi door a wax lii dee leen tuub ñett yi jëw fen rambaaj dee leen soril seeni làmmiñ lépp lu ñaaw kon da ngeen tanaw dee leen waxu yiw ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala jëm ci lor dee leen jàng alxuraan tey sikkar tey sori luy waral yeddaanga sunu boroom maa ngi lay ñaan nga may ki way lii ak texe ak lépp lu muy bëgg te may ko itam képp kuy jëfandikoo lii te may ma man mi way yi ak képp ku leen nangu sellu xol dee leen soril ngistal ci seeni xol ak kiñaan ak rëy kon da ngeen yéwénal seenu yaram dee leen toroxlu tey bañ a naw seen bopp dee leen tuub kon kiiraay yi dana muriku ci yéen dee leen tuub kon kiiraay yi dana muriku ci yéen dee leen sax ci laabiire ñépp di leen jëme ci yàlla subhanahu wa taala dee leen jëmale seen bànneex ci ngërëmul yàlla subhanahu wa taala di leen dox jëm ci yàlla subhanahu wa taala te ànd ak pas-pas yi ak jëf ju yiw ak sellal dee leen xalaat lu yiw tey rafet njot kon da ngeen amuk leer ak ngën gi xéewal amin ya rabbal alamin wa salli wa sallim ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi abadan loolu mi ngi ci xatu juróom benn fukk ak juróom benn ci diwaanu ilhamul wadud wallahu a'lam sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na man ahmadu maay wax tey woo mbooloo mi jëme leen ci ak texe ci xam-xam ak jaamu yàlla subhanahu wa taala maa ngi sant yàlla subhanahu wa taala ci may gi mu may al iman al islam ak ihsan tey julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam yéen nit ñi jaamu leen seen boroom te koy jaamoo ci sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moom mi nga xam ni képp ku ko doyloo àgg ci yàlla subhanahu wa taala ku ko doyloowul du àgg ci yàlla subhanahu wa taala mooy wéeruwaay bi gën a tedd te mooy dox digganteeg képp ku wéeru ci moom ba du gis lor man wéeru naa ci yàlla subhanahu wa taala tey jaare ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moom mi ramu fosuma jëm ci kenn ku dul yàlla subhanahu wa taala akub yonanteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama am na nag ñu beew lool bëgg a xotti sutura si yàlla subhanahu wa taala mi moom lépp te gën a mën a wattu ñépp ñooñu xanaa dañoo xamul ni sunu boroom mi yëkkati asamaan si
lépp lu mu taxawal iñaan mënu ko daaneel. képp kuy fexe suufeel lu yàlla subhanahu wa taala kaweel am xelam des na. yéen samay nit dee leen farlu ci xam-xam ak jëfe. sunu boroom am na xéewal yu muy dencal képp kuy farlu ci xam-xam ak jëfe. sunu boroom ba mu leen di bindu doonu leen dara mu bind leen ci ak dëgg. kon gaaw leen jëm ci sax leen dëgg ci alquran ak sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak li boroom xam-xam yi maa si andi. képp ku bàyyi alquran ak hadis yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak fiq ak tasawuf nar naa am mbugal. gaaw leen jëm ci yàlla subhanahu wa taala akub yonanteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. ngërëmul yàlla subhanahu wa taala ak yërmandeem moo gën adduna ak li ci biiram. bégalug yàlla subhanahu wa taala ak kóoluteem booy faatu day saafara tawat yépp. barkeb yàlla subhanahu wa taala ak i xéewalam day fàtteloo muridi coonab liggéey yi. dee leen jublu yàlla subhanahu wa taala tey bañ a jëm ci ñiy yàq diine. yal na yàlla dolli yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama tedd nga ak wóolu ak i ñoñam ak mboolem ñi gindee. loolu mi ngi ci xatu juróom benn fukk ak juróom ñaar ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaadalahu allahu maxtar lahu nee na dee leen jëm ci yàlla subhanahu wa taala tey jaare ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. bu leen soobu yoon wu leen di xalalak maa ngi leen di dénk ngeen taqoog sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. ci la ngërëm nekk ak fajuk xaajo. jaay leen biddaay yi jënde leen sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak alquran. sax leen dugg ci lii cosaan yi andi kon da ngeen àgg. nangu leen sama dénkaane bii yéen maas gi kon da ngeen am ak teral ak màggal. dee leen jëm ci yàlla subhanahu wa taala. dee leen daw jëm ci yàlla subhanahu wa taala mi amul ndey aki baay aki doom. am na nag yoon wu ñuy awe bu ngeen bëggee ak nangul ci moom. barkeem dénk na ko ab xaritam jiital na ko màggal na ko. képp ku ko toppul saytaane moo koy wamat. dee leen ko sopp moom mi nga xam ni képp ku jaarul ci aw yoonam day suux. te mooy Muhammad sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama mi yoonu jub. dee leen jëm ci yàlla subhanahu wa taala tey jaare ci moom. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. loolu mi ngi ci xatu juróom benn fukk ak juróom ñett ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. allahumma salli ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim wa barik salatan wa salaman wa barakatan taqudu biha li shaykh al khadim maxtarta waradita lahu fi al hali wal ma'al. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. foofu la téereb sëñ alhaaji Mbàkke yam. yal na sunu boroom nangu mbindam yal na ko Sëriñ Tuuba gërëm. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.